kenn rek ka ma mën a téye mooy kii toogal waaw sama doom sama jarbaat sama chéri sama xarit sama seddoo soxna umul xayri kii wàllam yëpp maa ko moom mën na maa fekk fu ne mën naa koo fekk fu ne maa moom léppam du genn wàll maa moom léppam boo ko nattee ci soxna Asi maa doon léppam kon kii maa moom léppam boo ko nattee ci Sëriñ Moustapha kii maa moom léppam waaye ak yooyu yëpp cofeelam ci man sama digganteeg moom muy beneen affaire waaye benn affaire rek ko yàq nag benn affaire rek ko yàq bu jëkk ba ndekete daf ma daan nax rek di ma nax booba man la defoon roue de secours am booba Cheikh Omar Gane seegul maa ngi moom ca anniversaire ya maa ngi moom ca noos ya bu dee nii nax ma tonton ndekete ba Cheikh Omar ñëwee lu ma réer gisatuma ko dégg nga léegi nag mu naxe ma soxna Asi bu ndaw li ma ne kii moom du soobee yàlla du Serigne Cheikh du Serigne Moustapha du Mame Malick kii moom tonton yow rek la waaye ndeke boobu nag ay dóor la waaye ñu koy ñaanal yàlla waxoon naa ko keroog ma ni ko tey bu sa yaay dellu si woon durus dana dégg lool ndax fu mu tegoon benn teg nga fa fukk la ko may nag ba muy tarbiya di sonn te doo woon dangaa nekkoon ci wetam di ndaw lool waaye li ngay nekk ndaw nga ubbi sa bët xam fi nga bokk xam yaay kan fu sa ndey teg nga teg ba keroog baayam di ko woo ci wetam nga jël yëpp téye ko booba koo am defoo na ni mbir mi doo ko àttan waaye keroog bi nga taxawee ba woote ñëpp xam nañ ni tabaarakallahu allahumma la adu yàlla bu la cat toog sa waajur yu baax yi nga àndal ñu lay jàppale di la wéttali di la gunge yàlla na yàgg te sax tardé woo yaa ngi koy wax léegi mais ci lu mel nii rek nga nekkoon ndax foofa nga jaar ba agsi foofa it la ñu jëm mais gis nga lu rafet dafay rafet rek parce que lii lu rafet la ndax ndekete yow yaa ñu fi tey ndax su imaam bokkul woon doonu fi fekk ndekete yow sa baatinu Maam Mansour tey yow yaa ko wane tey Maam Mansour baatinam tey moom moo ko wane waaw gis nga mu teewal ñu Fass teewal ñu Mbaaw kon ñu jox ko kàddu gi mu yëkkati ñu defal ko ñaan mu yeewi ko dama waxoon sànq bi ñuy xaar Serigne Cheikh ma ni leen bu yeexee ñëw ba fekk ñu pare bu ñëwee yeewi ñu bu gaawee ñëw fekk pare gu ñu yeewi ko léegi nag moom itam comme agsi na moom kàddu gi moom jataay bi moom njaboot gi ñu jox ko kàddu gi insha allahu taala lépp liñ ci loxoom wasalaamu aleykum